le 7 incha allah tam noonu la ñuy bombé incha allah. Adidas Arena boobu. suñu yëf la ñun ñëpp. waaw parlons un peu d'affaires. booy gis ci réseaux sociaux yi qu'on dise que ni Bass Thioung est en couple ak un influenceur bu tudd Fatou Ndiaye. Bass c'est le moment opportun nga leeral sénégalais yi ñu bëri ne nañ da ngeen nekk en couple c'est vrai. non man du ma amul lu may leeral kenn ci leen parce que man yow koo nekkal yow. man maa ngi nekk Khadija laay gënal. yow Khadija nga gënal. man Jojo laa nekkal ak Aïssatou. mais Bass présence am. mais présence am gis nañ ko ci répétition yi gis nañ ko ci répétition yi mu jàpp ci communication yi. pour une première fois man Diagne Nar ma gis moom Fatou Ndiaye mu defal loolu artiste donc les rumeurs buy passé ci réseaux sociaux yi. loolu est-ce que du ko dëggal. da ngay génn ak moom am nga droit damay génn. mais xam nga tey jii nii mooy li ma wax rek man moom benn affaire dama koy wax. man Diagne sama live nii man bugguma sax di xuus si yenn affaires yi mais bu dul dara Fatou ku baax la maa ngi koy bégee bu baax parce que aussi événement bi kii na ci gars yi ci boppam ñu tëggoon événement bi ci boppam invité nañ ko man it ma invité ko parce que nit ku nekk tamit ak domaine am domaine bu ñu nekk domaine bokk lu ñuy def ñun ñëpp ñun tey ji li ñuy def muy tiktokeurs yi ñuy wax influenceurs yi ñoom ñëpp tey ji ñun ñoo bokk mbir mi dañu war di jàppalante di doolalante bu xewlee anniversaire maa ko joué waaw kon man su ma xewlee nii la mën a def mais li mu war a def rek la def léegi lu kenn bëgg bind leneen mais képpoo booy Bass mais sama gaañ nga yow wax rek man rek wala na ngeen bëgg ma képp booy bi waaw kon naa ko képp problème mais Bass kaa ñi mais Bass loolu sénégalais xam naa bëgg nañ ma taxaw fii parce que dañ la yéene Fatou yow yéene nañ la ko te xale bi soofu la yow ay problème nga bëgg rek ay wax rek nga bëgg saa yi doom baay yow bëggal jàmm bàyyi ngay def waay yow mooy loolu man dama cool quoi kon lépp jàmm daal lépp xam man dama cool xam nga man dama yaru garaaw xam naan képp nga ko mais garaaw looy wax ñi lay xaar foofu waa waaw merci amin waay amin waaw méthode bi ñu ko war a xeexee li si njëkk mooy artistes yi dañu war a booloo li si njëkk mooy ñun tey jii war nañu am benn xam nga benn maanaam mun ñu koy waxatee benn association boo xamante ni xam nga dina am kii moo jiite lii ñii tey jii bu dara xewee ñu ñoo war a génn ñoo war a njëkk a wax ñi ñoo war a tey jii am link ñii ak ñii bu dara amee ñii di communiquer ak ñii xam nga parce que mooy li ñu wax rek tey jii mënuñu ne ñun ñëpp dañuy def benn affaire kii jaar nii kii jaar nii kii jaar nii ku wax si nit lu baax say ñee mer wala boo waxee kii kay mer fii ñëpp benn lañ dañu war a doon tey jii loo xamante ni ñun dañu war a doolalante parce que lii nii lii am na miya amaat na fii tey suba day amaat waaw Sidi dundoon na ko fii tamit suba tamit day amaat gannaaw suba day amaat xam nga kon tey jii léegi nag dafa bu baax nag ñu war a xool parce que tamit ñun aussi respect daa am solo xam nga gars yi ku si nekk tey jii respect bi nga ko jox da nga ko war a jox waaw mooy li ma wax rek man balaa déggoo ma artiste la mais balaa may wax ba ko artiste yi damay njëkkee si étudiants yi ndax ñoom tey jii nii lu ñu soxla dañ leen ko war a jox imagine nga jàng ba soxla tey ji beneen diplôme feneen wala am beneen affaire feneen nga ñëw ñu naan la lii la wala lee neexul xam nga tey ji nit ku ne tey ji Diagne booy waxal am solo ça c'est très important comprendre nga voilà parce que tey ji étudiants yi dañoo am njëriñ ci àddina bi ñoom ñoo yor fépp laay wax kon tey ji respect boobu dafa baax tey ji ñoom bu ñu soxlaa dara ñu yombale leen ko léegi bu mu jógee si étudiants yi doo ko ñëw si artistes yi comprendre nga fa ma waxee waaw parce que tey ji mooy loolu ñun artistes bu ñu uti këyit sax tey ji ku jàngul mënul yor ay dossier ñoom ñoo yor suñu dossier kon léegi nag ñun tamit dañu war a xool dañuy réunir waxtaan suñu biir lijjanti cas bi parce que nekkul ñun kese chaque jour ñun ñoo war a dem du loolu ñu gis qualité de travail bi ak fi engouement bi toll loolu est-ce que manqué wul moo tax ñu refuser leen li nga xamante ne moom mooy visa bi. ndax bi jar mi ngi jar non genre xam nga tey ji événement bu dul dara man daa am nu may doxee man boo xoolee mi événement bi muy jege sax ñun dañu wàññoon suñu allure ci lépp parce que ñun ñëpp dañu war a doolelante avant événement bi amoon nañu événement yi mais Sidi mi ngi doon dem Zénith suñu frère la ñun ñëpp waroon ànd gunge ko dooleel ko waaw léegi nag xam nga lii am nii la war a demee mais événement bi macha allah gars yi ñu ngi koy waajal gars yi ñu ngi jënd ticket yi gars yi ñu ngi jënd taawli affaire yi gars yi ngi jóge si dëkk yi waa Torino ñëw nañ waa ba waa Finlande gars yi ngi ñëw bu baax a baax waa France xam nga kon tey ji affaire bi toll na fi mu war a toll xam nga Diagne méttiwul buñ ko ambiancé rek yëgale ko sax gars yi dañuy teew waaw da leen wax ñoom ñëpp dalal seen xel ndax tey jii nii lu ne fàng kenn du ko jeex
ñu ngi nii taxaw nii war a dem incha allah di ñaan yàlla may ñu yoonu jàmm xam nga ñu yeggee si jàmm nag après doo ko wax nag mais maanaam instant bi ñu ngi wax ñëpp nañ pare ñu ambiance ba mu neex déggoo ma de ambiance ba mu neex incha allah man benn personne damay ambiance waaw man moom c'est Dieu yàlla noppi na. c'est pas les marabouts c'est Dieu normal. jaajëf doom day mais di kontaan ci yéen kontaan nañ doom day ayca